ñu ci boppam yàlla xiir ñu ci boppam ci yërmandeem ak ci su lépp loo xamante ne soob na ko allah waɗa hen hoore mum e weliye mum e yurmende mum kala ko mbaɗɗen ɗo lépp loo xamante ne nag def nañ ko fi baraaji ɗi mooy tiyaaba yi nen rawne e nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi koy jaaree ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yurmende nde yettoo e ceerno men ceerno mouhamadoul karim yërmande ge njëggal gi yëpp yàlla donte ko ceerno mouhamadoul karim moom ak moo dem newu jullit allah moƴƴa e makko yalna yàlla yërëm ko mu sax lool duuma kedi kanko e maayɓe men e maayɓe juulɓe kala moom ak suñuy néew ak ñeewu jullit ñëpp moƴƴere nde enen ne yettoomen yiwbi ak tiyaaba bi yëpp ñu nit mu rogolaat ba ci ñun enen e denndaangal juulɓe ñun ak mboolem jullit ɗum ɗo yo ɗum won sababu liina ɗoon sababu wonana en enen fof ñeel sabab ñu ñun ñeep e denndaangal julɓe ak mboolem jullit ñi jullit ni e dugg ci biir aljanna e denndaangal julɓe e naatde nder aljanna wona sababu naatde aljanna mo nekk suñu sababu dugg biir aljanna hade ɗum tawa yo allah rokku en nguurdam moƴƴam laata loolu yalnan yallah may ño dundugo baax lool tawa so en duttimo e makko omo nanna en aljanna omo weltano en fekk bu ñu delloo ci borom subhanahu wa taala ñu yóbbaale ngërmande tawa eɗen keɓi woliye makko fekk am nañu banneeko ak ngërmu borom subhanahu wa taala weliyo joomiraaɗo subhanahu wa taala banneeko borom subhanahu wa taala neɗɗo ko ɗum tan naatata aljanna nit muno duggo aljanna ludol ci ngërëmi borom subhanahu wa taala a waawa naatde aljanna tawa koye golle ma koye weliyama ko tan muno duggo bir aljanna rek ci say jëf déedéet ci yàlla lay soob rek mu duggal la yërmandem ɗum noon yo allah rokku en weliyama ko kon nag yalna yàlla xiir ñu ci boppam loolu yomb na ci moom lool ena newiɗo makko ɗo yo waɗan en ɗum yàlla ni ko yàlla defal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam eɗen ñaago jomra subhanahu wa taala yo allah rokku en wattude ni mo wuuri yalna ni yàlla may ñu fekke negeni dewen ci barke yonenti bi ma taw kay hankanti en puɗɗoto tan no wirani léegi kay dañuy commencé rek inchallahu rabbi bismi إلا لا لا إله إلا لا إله إلا لا لا إله إلا لا لا إله إلا لا إله إلا لا إله إلا لا لا إله إلا لا لا إله إلا لا لا إله إلا تدفلني لا إله إلا لا لا إله إلا لا لا إله إلا لا لا إله إلا كنت بدفلني لا
تدفلني لغلا إله إلا لا لا إله إلا لا إله إلا لا لا إله إلا تدفلني لغلا وافتك فسؤلا وأمر ذا لب ودمر أزؤلا سيخمر الفوتي وآل الورى قرا وأصلح قسؤلا أحق عباد الله بالمجد والأولى شيخ مروي رسول سفيه في القيامة ملجأ تال كدن تورو ددي ينتمم شيخ الفوتي هبتي معدنوبي أرويوبي هادر غير نجبوداني بديني مونني شيخ الفوتي كاويس دوتي غورة لوردوس جابو إن سجيتو واو توا كمل بكيواني شيخ الفوتي كانيوني بدكو ودا ودي واتي كو بمبادانو فلو جهادي نيمتيني بوردو amani badeni mawnine Cheikhul Fouti kayusduti ko horata lewru duusa jabbo ene saggito waawɓe tawa kame lebbi kewani badeni mawnine Alhaji Umarul Fouti ko kañum woni ɓaleejo Afrique dariɗo mom tan defulɓe bajol billahi ñande Misra Umar daɗi woɗeɓe jeddani Cheikh Umarul Fouti ne hayi min yaaduma kala nokku fof ko koyngal ɓen golle fof tampinanima e rewde Allahu busiriyu ko arabi mi ɓurɗo ɓurnaɗo windere Cheikh juuɗe dow Muhammadul Hamidul Rasul lullahi nulo yaɗo Makkata jullare ñooñi fergoma molotiyene ñembe juuɗe dow Muhammadul Hamidul Rasul lullahi nulo yaɗo Makkata jullare ñooñi fergoma juuɗe molɗo ya rabbi giɗo am kala ko
ko daña ɗum dañira ko sabu Muhammada lara ñooñi fergo ma ayyo ya rabbi giɗa am kala ko daña ɗum dañira ko sabu Muhammada jullare ñooñi fergo ma seydi jamo suɗaki sabu ɗon kewel toraki sabu dañal jawdi dunyata jullare ñooñi e fergo ma moɗo tiyene ñembaya ceerno Mamadou Dia sunaki sabu ɗon kewel toraki sabu dañal jawdi dunyata jullare ñooñi e fergo ma moɗo tiyene ñembaya Mamadou Karimou Dia sunaki sabu ɗon kewel toraki sabu dañal jawdi dunyata jullare ñooñi e fergo ma moɗo tiyene ñembaya juuɗe nuuji neeji jaabima Mustafa ndew hirndingam yaade ɗaybata jullare ñooñi e fergo ma moɗo tiyene ñembaya ɗum ayyo jineji jaabima Mustafa ndew hirndingam yaade ɗaybata jullare ñooñi e fergo ma wallahi moɗo tiyene ñembaya ɗum on saha salmanunal mato ɗaybata o siñi weltare hawmuga jullare ñooñi e fergo ma moɗo tiyene ñembaya ɗum ayyo o humpiti golle Mustafa o andi o tigi o jofana jullare ñooñi e fergo ma moɗo tiyene ñembaya Mamadou Karim humpati golle Mustafa o andi o tigi o jofana jullare ñooñi e fergo ma moɗo tiyene ñembaya ceerno Mamadou Diane humpiti golle Mustafa o andi o tigi o jofana jullare ñooñi e fergo ma moɗo tiyene ñembaya ceerno Mamadou Dia sunaki sabu ɗon kewel toraki sabu dañal jawdi dunyata jullare ñooñi e fergo ma moɗo tiyene ñembaya ɗum ayyo homanti Amadou homanti Amadou wallahi o juge dow mamanti Amadou wallahi o daña momanti Amadou wallahi o daña ayyo momanti Amadou Mamadou manti Amadou jude mon dow manti Amadou wallahi mamanti Amadou ayyo mamanti Amadou Mamadou Lamine manti Amadou Mamadou Karimi manti Amadou Mamadou Karim manti Amadou Mamadou Karim Seydi Diane manti Amadou Mamadou Karim Seydi Diane manti Amadou jude dow mamanti Amadou jude mon dow manti Amadou e hamdu rabbi manti Amadou e hamdu rabbi manti Amadou ayyo mamanti Amadou giyanaɓe manti Amadou giyanaɓe manti Amadou giyanaɓe manti Amadou futankoɓe manti Amadou ayyo mamanti Amadou Mamadou Karimou manti Amadou mane ala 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 innahu zillun wa lahabun wa manhalu ala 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 innahu zillun wa lahabun wa manhalu ayyo ala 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 innahu zillun wa lahabun wa manhalu ala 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 innahu zillun wa lahabun wa manhalu ayyo ala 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 innahu zillun wa lahabun wa manhalu ala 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 innahu zillun wa lahabun wa manhalu ala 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 innahu zillun wa lahabun wa manhalu ala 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 innahu zillun wa lahabun wa manhalu yo bihi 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 fakatati la taltafit laka himmatu ala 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 innahu zillun wa lahabun wa manhalu ziqumar min joni koy ziqumar min joni koy ziqumar min joni koy ziqumar min joni koy Ceerno Saydou joni koy Ceerno Saydou joni koy Nourou Tall joni koy wallahi mi joni koy
joni koy wallahi ɓe joni koy sal jane joni koy ceerno yaaro joni koy ceerno yaaro joni koy man ala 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 innahu zillun wala habun wa manhalu ala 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 innahu zillun wala habun wa manhalu mu ne benn bis nag papaam moo bañ keroog bi ko mag ñi woowee ngeen jéggal ñu ci sànq liñ doon gantini papaam daal di gàntal ɓe ngari ñoom ñu daal di ñëw ha ceerno ñu ñëw ba ci ceerno mbi ko minen noddimo ñu ne ko ñun de ñun ñoo ko boo o saaha ɓe mbaro e ladde nee na booba moom mu ngi àll ba ɓe mbaro ñum ñuy dañi ɗon jii gatta ñuy dem di jënd ay gàtt di ko rendi ca àll ba ma wi on oɗon goɗɗodiri papaam ni ko kii seeni at ak ay atam da ngeen a soroyante lool mbi kono oɗo ko minen mbatti ɗum guiƴiraɗo ñu ne ah moom de kii ñun ñoo ko jël boole ko ci suñu bopp mu nekk suñu morom jaadum e mabɓe mu daal di ànd ak mag ñi ha ummimi Guiya ba yàlla dogal mu jóge Guiya e sertani e mabɓe takkalikowul ak mag ñi waɗi he sahaaji moo tax léeg-léeg mbeɗa ƴetta jikkuji mabɓe léeg-léeg day jël ci jikkoy mag ñi jikkuji mabɓe léeg-léeg jikkoy mag ña mu nekkaloon te yar ko ene mbeɗa ƴetta ɗum hen léeg-léeg dina faral di jël seeni jikko sabu innal qarina bil qarina yiɓe gondi tan yiɓe gondi tan ñemtodirtu ay nit daal bu leen yàlla boolee rek bu yàggee kenn ku ne da ngay nduru sa moroom koɓe moƴƴuɓe ñoom mag ñi weesu ñu baax lañu woon koɓe jaggadirɓe ñu jàppante woon lañu itam koɓe suusodirɓe ñu ñame wonte woon lañu itam koɓe wallodirannoɓe ñi nga xamante ne it dañ doon dimbalante ci seen biir noon nee na kon nag so tawi ko wayi ni lu mel nii min garani ɗo gil subaka ñëwuñu fi depuis suba ko gatto tan waɗi ɗum ngant moo tax ñëwuñu fi depuis suba kono noon ɗon komi wonde tan e heure waaye it mu taw a nekk rek moom ci jëmmu boppam mi haqqille o deƴani xel mi dalul benn yoon ndax moo fi war a jiitu moo fi war a mujj bu demee ba am ngant loolu mu toog kër ga xelam taw a dal sabu hewɓe ɗo kewno tawde ndax ñu bëree bëri ci dëgg-dëgg fii lañ ko daan fekk mawɗo ɗo kadi ha fusa ha gasa mu nekk fii it ba ñëpp ñibbi it bu ñu ñibbi it fii lañ koy bàyyi somi arani ko gantu ki nga xamante ne moo doon njëkk moo doon mujj bu demee ba tey mu ñëw heure bii xam nañu ngant la te war nañoo xam ni moo njëkk moo mujj ndax nañu fàttaliku démb hanki nee na démb ceerno madani leli yomar toon Ceerno Madani Muntaga Ahmadou Muntaga Cheikh Oumar moo yónnee ci moom ngir na fa ñëw Alhuseynu Li Alhuseynu Li yomi ar mu ne ko na ñëw jaha Wokam mu ne ko na ñëw moom mu ànd ak moom Wakaam ceerno Bachirou Tall Wakaam fële ci bis bi nga xamante ne mooy bisu Ceerno Basiru Taal bi kono gantu o haali kam yaade waaye ngant bi nag moom moo ko teree ànd ak sëriñ bi yahani mujj la dem kamɓe ɓe jeehi ñoom ñu daal di dem ɓe goni toon ha minuit ñu nekk fa ba minuit ɓe ummi toon ñu jóge fa ɓe jewti Tinguej ñu daal di continuer Tinguej e ceerno Oumar Ba ci Ceerno Oumar Ba hanki waɗatno démb la doon am 4 heures damma ummi toon 4 heures ci guddi lañ fa jóge fof mbiɗa waɗi ɓe suivre kam mu ne lépp nag moo ngi leen di suivre rek demul waaye moo ngi leen di suivre wonnomi hoola garde nde waaye it wóoluwul ñëw gi nelmi alhaji ceerno Samba Thiam mun yónni alaaji Ceerno Samba Thiam yettin gantu oɗo mu ne ko sama ngant bi kat bëgg naa nga waxal ma ko fa boo demee laata may ñëw kono mbeɗa huuli waaye it fekk mu ngi ànd ak ragal ak tiitaange ɗum ɗo yawta lii daal di weesu bisu tay bi mi arani ɗo fekk ñëwu fi mbeɗa andi welata denɗam o kayne nee na xam na ni doomu bàjjanam bi moom loolu du ko neex ko gantu ni nee na ngant la saat ci dëgg so ngaari ari ɗo nee na yëkk daal bu fi ñëwee warde hirsitake mamara hirsitake yëkk daal bu fi ñëwee kenn du ko rendi lu dul moom mu ñëw so hirsama bañ ko rendee it mi arani te ñëwul e feccata ɗum duñ ko séddale hami ara lu dul moom mu ñëw o nawami ha toon
ñu yóbbu ko ba mu yóbbu ko ba foofu kanko ceerno e zati moom Ceerno Isaaga yóbbu ko ba ca yëkk ba kanko ceerno Mouhamadoul Karim e zati moom Ceerno Mouhamadul Karim ci boppam nawmi ha toon mu yóbbu ko ba foofu omi ine mu ne ko ah Ceerno Ablaye mbir maa ngi nii de no gandirɗa ɗum noo ko xamee rek wiye heewi noo ko xamee rek wiyamo heewi mu ne ko ah lii de bëri na te fayi mu ne bëri na waaye itam duuf na ana yiɗa ko famɗi mu ne ko yow Ceerno bu góolu tuuti min mbaɗɗanno ñoom ñaar noonu lañ doon jëflanteel yalla yirmoɓe yaafoɓe yal na yàlla yërëm leen te jéggal leen en etata tan yobde mo ah dañuy jéem rek ci fay ko nduwi ɗon ko li nga xamante ne moom lañ fi ñaan yo allah jaabo yal nañu ko yàlla nangul ɗum woni fayide jonde nde nee na ah suñuy mébét ak li ñu soxla yépp li ñuy dugg ak génn yépp yàlla nangul ñu rek loolu rek lañ ci soxla duwaade ñaan ɗum waɗi eɗen ndenda loolu moo tax ñun ñépp ñu daal fii booloo haaldude jikkuuji di waxante ay jikko walla yettindirde wala di santante ci suñu biir ene moƴƴi nee na ah baax na de wono gardiiɗo waaye kii jiitu ca barzak ko nafata ɗum la ko fay jëriñ woni ko mbaɗɗon ko mooy lii nga xamante ne moom la ñu def di ko ñaanal jangge qur'ana jàng nañ alquranul karim on fawi hen ko pawɗon hen ko def nañ ay awraad yiñ ci def ɗum sen jeeɗi ɗum yo allah jaɓa ɗum nee na loolu yépp yàlla na ko yàlla nangu amin en ɓooye wadde ɗum yàlla nañu ko yàgg a taxaw te allah jaɓana hen te insha allahu yàlla nangul ñu haalde jikkuuji moƴƴi noon nee na wax jikko yu baax nag tesko ɗenɗi ñu daal di ràññee itam jikko yi mbele ɗen ñemtinari wax jikko yu baax ràññee ko it ngir lan ngir ñu mën koo roy nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kanko woni ñemtindirgal moƴƴal moom mooy ki nga xamante ne mooy royuwaay bu baax bi mooy yonent yàlla Muhammad konngol allah ne yiɗi neɗɗo ngol nee na kaddu yàlla bi nga xamante ne bi mu bëggee nit omo teddini neɗɗo mu daal di teral nit moom yàlla ɗum waɗimo addande en mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam looloo tax ci teraanga gi mu teral doomu aadama mu indil ñu yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o itti kala ko ene nefino e makko mu dindi lépp loo xamante ne ku ko gisoon ci moom yonti yàlla Muhammad mu seexlu wala lépp loo xamante ne rafetul moom yàlla mu fexe ba dindi ko ci yonti yàlla Muhammad hawa laaɓi ceer ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam set wicc wawa wadde sona moƴƴere yonti yàlla Muhammad daal bi ko yàlla defaree ba pare yonent bi munul def lu dul lu baax wawa yaade sona moƴƴere yonti yàlla Muhammad munul dox lu dul lu baax wawa gollude sona moƴƴere yonti yàlla Muhammad munul woon a jëf lu dul lu baax sabu ittannoɓe ko e ɗum ndax la ko doon dindi ci loolu ittama e makko ha la ko doon defloo loolu dindi nañ ko ci moom ba mu set wicc allah wi ñemtinen ko noon yàlla ni ndegam raxas naa ko ba mu set sañseel naa ko lu sama mbir lay dox ci man la nekk kon kii roy leen ko ndax maa ko defar يكون في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر enen koy allah wi ñemtinen nelaɗo sa sallam yàlla ni yéen jullit ñi laay waxal de fexe leen ba na ngeen fexe ngeen roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam e tawde so tawi oɗon jorti ñalawma darga eɗen kawra kay bu dee yéen ñëpp njoortu ngeen bésu penc insha allah da ngeen taxaw jàkkaaroo ak man roy leen yonent yàlla Muhammad hay so jortaki men jaa ah nee na même buñ ko yaakaarul it moom dem la rek dañuy dem ɗum noon ñemtindemo de kon nag roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ɗum waɗi jikkuji ɗina kaale loolu moo tax nag ñuy wax jikko yonti yàlla Muhammad ngir ñun ñu mën cee jël gammu o ko ɗum nee na gàmmu gi du dara lu dul wax jikko yonent bi rek ziyaruji ɗi ko ɗum ziyaara yi tamit noonu la conférence uji ɗi ko ɗum conférence yi ñuy def it tamit noonu la so haalama moƴƴere bu ñu waxee maax kala ñemtinɗo képp koo xamante ne roy nga ko on ne haalama yow tamit ñu wax la ñemtinen mo enen ne ñun tamit nañu fexe ñu roy kooku ku baax ki eɗen dañi ɗin jikkuji mum ngir ñu am jikko yu baax yooyu nekk ci ñoom cikkuɗa sen mbaɗino noon ah nee na foog nga ni bu ñu defoon noonu rek roy jikko yu baax yi est ce que eɗen mbayano mbaɗen joni ni est-ce que bu ñu royoon jikko yu baax yi tey nii ñu mel nii ñu jikkowoo nii ñu xol yi mel lii xew ci àdduna bi est-ce que tey dinañ mel nii eɗen jawodira e koye men kenn ku ne yaa ngi xool sa morom di ko xeeb eɗen kutodira e koye men kenn ku ne yaa ngi xool sa morom te defu la dara nga koy jéppi eɗen ñohodira e koye men kenn ku ne yaa ngi xool sa morom waxu la dara te nga koy jëw eɗen gaybodira e koye men kenn ku ne yaa ngi xool sa morom defu la dara nga koy ayibal sutura ene moƴƴi de ah sëriñ bi nee na sutura baax na de sallllahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam yi neɗɗo no wayno fotani waade boo gisee nit di mel na mu war ta mel
duwonomo ñaanal ko yo wano foti waade ni yàlla mel ni nga xamante ne noonu la war a mel duwoɗa yow nga ñaan wota allah ɓete ko way noon yow jikko bi mu amee yàlla na la ci yàlla musal nga bañ ko am kanko ne yàlla fewndumo moom it yàlla na ko yàlla defar ɗum woni hakkude meɗen loolu moo nekk suñu diggante ñun foti wonde loolu moo war a nekk suñu diggante looloo war a nekk suñu diggante ñun jullit ni ñun nit ñi lii moo war a nekk suñu diggante kono mi jogoo temedere ayiba waaye ma yor lu tolloog téeméeri ayib mu ngi ci man mbeɗa ƴeewa gotel ma ngel may xool sa benn ayib tan mbeɗa haala ma ciy wax rek alpulaar en mbi nee na tukulóor yi dañuy faral di wax ni a teyna waare leɗɗe bu fekkante da nga dem wut sa taxañ matt a wawande rewdade nga taxañi matt te matt ma kat tële nga kaa yenu jiya leggal gol ngal nga gis beneen waar it binen matta nga gis beneen sayu matt nga bëgg biyaadu ɓeyda heen nga bëgg a jël beneen sayu matt bi di ko teg sa kaw te première sayu matt bi munoo koo yenu woni yen goƴƴeɗa yettinoyde waare ma nde mu ne xam nga lan nga waroon a def daal fexe ba sa sayu matt bi nga yor nga yenu ko dem ba ca sa kër wàccee ko fa moo gën nga naan nga ci tegaat beneen sayu matt bii du dem bee du dem woni mooy seydi cheikh oumar fouti radiallahu taala anhu moo di saydi cheikh oumarul foutiyu radiallahu taala anhu xutba makko o mooy xutbaam ba on ko haali toon heen am na lam ca wax mine ɓuuɓe man sagalahu aybuhu an uyubi nnasi wa baka ala zanbi cheikh oumar fouti mu ne cheikh oumar fouti mu ngi wax ci xutbaam bu rëy ba oy malal mu ne texe woodi ni on mo ngannduɗaa ayibu hoore mum yoni ɗum waaye texe ñeel na Cheikh Oumar ne texe ñeel na ki nga xamante ne ayibu boppam doy na ko sëkk ak ayib badi bandiraɓe ayibu boppam doy na ko sëkk ak ayibu ñeneen ñi denduɗen ɗum sëriñ bi ne kon nañu moytu loolu to fële ko ɗo dartete fële daal fii lañ koy liggéeyee fii lañ koy wutee galleji gonɗi toon ɗi kër ya nga xamante ne moom la ñuy dégg fële di ko fa dégg mooy kër yu rafet ya sababuji muɗum nee na sababu kër ya ko ga yilote sababu kër ya fii lañ koy wutee fii lañ koy liggéeyee aljanna e safara nee na mooy ajana mooy safara it ko ɗo yilete fii de lañ koy wëree allah toñata hay goto yàlla daal du tooñ kenn o waɗi annabaɓe yàlla def na ay yonent o waɗi defte yàlla def na ay téere yettinama ak jotal nañ ko sernaɓe ne kaala sëriñ si ñoom ñoo ngi wax so gorko ari bu koor gi ñëwee tafsiri no hen ne heewi tafsir yi dañoo bëri so juma yonti bu aljuma jotee alme meɓɓen hutbina imaam yaa ngi def xutba waɗoɓe bayan ne kaala ñii bayaan ñoo ngi wax konon jonki nande de rajo yaa ngi wax télé yaa ngi wax lépp waaye teewul ba tey ñu tële nañoo dégg en donki nande de ba tey tële nañoo dégg foti waylade de ah war nañoo changé de foti waylade sëriñ bi ne war nañoo jóge ci lii de war nañoo changé de eɗen jiiɗi daraja bëgg nañu daraja nag lool jamono tey bi eɗen jiiɗi jawdi bëgg nañu alal lool te ne yiilorte ni tey nañ koy wotee kadi fewani ni ñuy wotee daraja baaxul ni ñuy wotee alal baaxul e fannuji fof ci fànn yépp nag sa jeeyowo bu dee jaaykat nga ka liggotoɗo bu dee da ngay liggéey ka ceerno bu dee sëriñ nga fof lépp ina wayni moo ngi daal di changé ino fonno waade ni na mu waroon a mel daal melu ko ɗon fof futtini guite mum kenn ku ne daal yaa ngi xool say bët di xulli say bët aɗa ƴeewa ngay xool loo xam ni joom arsigi borom wërsëg haqqille ma fof waɗe makko yow daal sa bët yépp yaa ngi jël rek di ko xulli koo xamante ne borom wërsëg boo xamante ne yaa ngi koy xool di ko xool rek te mu wóor la ni wërsëgam bi doo ci jot dental fof nee na mbooloo mu ne nawatama toon lenn du la fa yóbbu lu dul daraja ha wiye aari ba ñu ne rek ñëw nga walla ka rendinte toon walla lañ fay dajale haqqille ma wona hen sa xel daal fay nekk ɓe ɗon dañoy hen ndax da nga am ca la ñuy dajale foofu nga am ca